projet bi li ko yëkkati mooy dëkkuwaay yi ñu amélioré ko dëkkuwaay yi mel ni mu war a mel dëkkuwaay yu Pikine ni affaire fosse septique jóge fi defe naa du guléet depuis 7 ans bu ñu xoolee projet assainissement yu bëri defar nañ ko te defe naa projet bi non seulement dina permettre affaire fosse septique yu bëri jóge fii mais école yi fi suñu xale yi di jàngee aussi na tax mu am amélioration significative bu baax a baax tey du woon lancement projet bi commencé nañ ko defe naa am na juróom-benni weer 18 mois la war a durer donc bu si yàlla àndee dina jeex le plus rapidement possible. Autour de 4 milliards mais projet bi dafa englobé projet global bu ñuy wax les 10 villes di nekk autour de 70 milliards de francs CFA. loolu gis-gis la loolu vision la loolu jël réew ne fii la nekk fii laa ko bëgg a yóbbu ci projet bii le Touba bokk ci projet bii le Tivaouane bokk ci projet bii le Cambérène bokk ci projet bii le Matam bokk ci projet bii le Tambacounda bokk ci projet bii le Saint-Louis bokk ci projet bii le Rufisque bokk def nañu lépp ñaari dëkk moo des defe naa ñoo xam ne aussi liggéey bi commencé na fa mooy Tambacounda ak Matam te yàlla àndee ci diir yu gaaw dinañu dem aussi xool liggéey bi fan la tollu et puis wan population yi quand même liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def pour ñoom.